la ñuy wax dara ñu julli seen julli dem seen yoon lépp tax lépp doxee fa tàbbi géej mu nekk zéro parce que la ñuy waxante yàlla xamuñu dara ba di ko respecté loolu la ñuy bëgg mu dañ incha allah ci lu woyof nuru na lu simple nuru na lu xam nga dañoo dem ba am complexe ci sunu làkk ba boo doon julli ci wolof sax dañ lay ree waaye loolu maamaano ndànk-ndànk day daal di jàll incha allah bu ko kii defee kii def ko ndànk-ndànk day dem ba du nekkati complexe ci nit ñi kenn du la ci ree kenn du la ci def daan ma ko def tout tranquille kenn du jëm benn problème nañ ko tàmbali rek li ci am importance mooy kenn njëkk koo def te kon gannaaw xaw ma ne am na ñeneen ñu ko daan def kon ma jàpp na mooy première personne bu ko war a njëkk engagé def ko julli ci wolof incha allah te yàlla rek tax te yéene ko jaami yàlla yi ngir ñeneen ñi mën cee jariñ waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla màgg na ci tudd tur borom bi subhanahu wa taala ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf yàlla mi nga xamante ne si ne mooy yërëm mboolem waa àdduna yàlla yow mi nga xam ne yaa yërëm ku la neex sa àllaaxira cant ñeel na yàlla yow mi nga xamante ne si ne yaay buurub mbindeef yépp yàlla yow mi nga xamante ne si ne yaay yërëm mbindeef yépp yàlla yow mi nga xam ne yaay yërëm ku la neex sa àllaaxira yaay buurub bis penc yàlla yow rekk lay jaamu goo xam ne duma ko boole keneen yàlla yow rek lay dimbandikoo goo xam ne duma ko dimbandikoo keneen ku dul yow yàlla na nga ñu gindi teg ñu ci sa yoon wu jub bi nga xam ne moom nga xeewale woon sa gaa yu baaxee walif yoon wi nga xamante ne si ne moom nga mere woon gaa yi réeroon maa ngi wax ne yàlla yow yaay kenn yàlla yaay kilifa gi yàlla juróo kenn juru la yàlla amoon denn ci dara yàlla màgg